tubaab yi loolu leen sikkal yépp bu waxtu booloo jotee seen intérêt commun taxaw ñoom ñëpp dañuy booloo ci ginnaaw kenn looloo tax luñ mën a xeex ñoom seen biir lu ñu xeex seen intérêt bu taxawee rek ñu juboo ñoom te benn noon la ñu am mooy l'islam képp amuñu beneen noon l'islam moo tax ñoom bu ñuy xeex l'islam ñoom ñëppay booloo te ànduñu waaye bu ci xeex l'islam desee ñoom ñëpp ciy déggoo xam nga xeex bi ku ko gis xam ne Amérique yoonam waru ci woon a nekk xeex bi ñorul du dara kenn mun laa wax lu ko waral dara lu dul xam ne mi ngi ci ay jafe-jafe di wut bunt bu mu génnee te ñoom seen fort mooy heure bu menace taxawee ci ñoom ñëpp booloo wax ñun loolu lañ manqué ku ko am Amérique am na ci yenn barab yoo xam ne mi ngi commencé di yëngu ay manifestation yu metti di fa am ñu nar a mbëkkante ci seen biir loolu doo nga dugal Amérique ci guerre bi waaye warul woon am heure bi bis bu Amérique nekkee ci danger ña doon marche ak ña doon yàq ak ña doon defi yëf ñëpp ay booloo pour défendre Amérique ñoom intérêt Amérique la ñu xam ay intérêt personnel yi nekkuñu ci xanaa bu desee ñu xeex ci seen biir waaye bu menace dëgmalee Amérique ñoom ñëpp booloo waat ne Amérique d'abord waaye xeex bii dara dugali ci Trump lu dul lu mel noonu mooy am na yu mu bëgg a fatt ci guerre yu commencé wala xeex yu tàmbali ci seen biir état yooyu te bu Amérique exposé woo ci yenn yi gars yi yëg ne problème mu Amérique moo taxaw gars yi dañuy bàyyi li ñu doon def pour défendre Amérique ñoom seen caay-caay foofu la toll waaye ku xam xeex bi xam ne kenn xamul xeexu lan la Israël mënul xëy nii rek ne damay dóor Iran ci koo xam ne bu la galax ndikoo sotti la nga seey te nekk waaye comme ñoom xam nañ fi ñu jëm te ñu ngi fatt yooyu bunt te jullit yi booloo guñ mën a taxawee def ko faas loolu rek lañ ci war a jàngee ñun tamit waaye yàlla nattoo nañu ñu am ci monde arab bi li ci ëpp seen bànneex la ñuy jaamu li ci ëpp seen alal képp la ñuy jaamu li ci ëpp ay intérêt personnel kese la ñuy jaamu bu intérêt personnel bi taxawee nekk ci yéefar bi intérêt l'islam bi taxaw nekk ci jullit bi ñoom intérêt personnel bi ni ci yéefar bi fa lañ jëm loolu duñ ci kaf duñ ci ree xalaatuñ ànd ak benn réewu jullit boo xam ne da ngay wax ne ay intérêt l'islam ngay défendre amuñ jot googu loolu doo nga tax nga gis yenn lëngoo yi ñuy def ak juif yeeg ña ca aju loolu nag feebar bu rëy la mooy jullit l'islam d'abord jullit mbokk jullitam d'abord na jullit yi gën a yey ci yow sax yow sa bopp yow mathalul mu'minina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka mathalil jasadil wahid ida shtaka minhu iduwun tadaa lahu saa'ira al jasadi bi sahari wal huma yonent ne jullit yi bu ma leen doon misaalal seen bëgganteeg seen bennoo ak seen yërëmante nee na day mel ni benn jëmm bu benn cër feebaree day feeñ ci cër yi ci des yépp ci misaal su bopp bi di metti waa ji du xëy liggéey yi buñ ne lu tax tey xëyoo mu ne sama bopp mooy metti te loxo mooy liggéey tànk mooy dox mais yaram bi yëpp ay solidarité ak bopp tëdd na parce que bopp moo feebar nañ noppalu tey bu bët yi di metti du xëy lu tax bët yi mooy metti cër yi ci yaram bi yëpp solidarité ak bët ñu ànd ak moom toog noppalu su wéree ñëpp ànd xëyaat boo toppee bëñ boo toppee nopp cër boo ci topp noonu lay demee ci jëmmi doomu aadama yonent nee ne jullit yi noonu la ñu war a mel